auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fay mën a nekk ñoo ngi lay ziar lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéewalu yaatu defar àdduna ak alaaxira ginnaaw benn sant yàlla nag julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam tey nag dañu leen fas yéene andil àllarbay kare nag muy juróom-ñaar fukki junni balaa daal danay wàcc waaye balay loolu nag ñu ziar bu baax kon di wax Maître Fall di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem njaboot gi di ziar soxna Anta Saw maa ngi lay ziar yow di la ñaanal gudd fan ak wér di ziar soxna Dégeen Njaay di ko ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem fu waay mën a nekk rek ñoo ngi koy ziar di ko ñaanal gudd fan ak wér kon dañuy ñëw ci julli gi ñu war a def ci àllarbay kare ak ñaan gi ñu ci war a ñaan julli gi nag ñeenti rakka lay doon rakka bu ne fatiha inna ataynakal kawsara nga cay jàng fukki yoon ak juróom-ñaar ñeenti rakka lay doon julli ñaar sëlmal julli war ñaar sëlmal waaye daal da ngay ginnaaw fatiha da ngay jàng inna ataynakal kawsara fukki yoon ak juróom-ñaar ba pare nga jàng xul wala wax juróomi yoon ba pare nga jàng fàllaxi xolonser bi fàllaxi benn yoon nga jàng xolonser bi naas benn yoon nga sëlmal ñeenti rakka lay doon ba nga julli ñaar sëlmal julli war ñaar sëlmal muy ñeenti rakkaay mat ba pare nga teg ci ñaan gi nag moom daa xaw a gudd ñaan gi mooy allahumma ya sadidul quwa wa sadidal mihaali yaa azizu yaa man zallati li azzatika jamee xalqika ikfini sarra jamee xalqika yaa muhsinu yaa mujibu yaa munximu yaa mutafaddilu yaa mukarrimu yaa man laa ilaha illa anta irham bi rahmatika yaa arhamar rahimina allahumma bi sirril xasani wa axiihi wa jaddihi wa sallallahu taala alayhi wa sallama wa abihi wa ummihi wa banihi ikfini sarra hazal yawmi wa ma yanzilu fihi yaa kaafilu yaa muhammati wa yaa daafiu daliyaati fa sa yakfikumullaahu wa huwa samiul alimu wa hasbiyallaahu wa ni'mal wakilu wa ni'mal mawla wa ni'mal nasiru allahumma inni a'uuzu bika min sarri haazal sahri wa min kulli siddatin wa bala'in wa baliyatin allati qadarta fiihi yaa day xëru yaa day xëriyu yaa day xëru yaa kaanu yaa kay nuunu yaa kay naanu yaa abdiyu yaa day xëru yaa mubdi'u yaa mu'isu yaa sal arsil majid anta tafalu ma turidu allahumma ahrus nafsi wa ahli wa mali wa awlaadi wa dunya lati ibtalayta lati bi husbatiha bi hurmatil abrari bi hurmatika yàlla bi hurmatika al azizul ya qaharu ya qafaru ya karimu ya sataru wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama loolu nag mooy ñaan gi nga ci jàng ñaan ko yaa ngi ko jàng ñetti yoon boo mënul ñaan gi nag boo jullee ñeenti raaka ba pare kon nga fexe jàng lii nga xam ne moo ñëw ci alxuraan di salaamun yi nga ne salaamun qawlan min rabbin rahimin salaamun ala nuuhin fil alamin inna kasalika najjil muhsinina salaamun ala ibrahima inna kasalika najjil muhsinina salaamun ala musa wa harun inna kasalika najjil muhsinina
salaamun ala ali yasin inna kasalika najzil muhsinina salaamun aleykum tubtum fadxulaha xaalidina salaamun hiya hatta matla'il fajr wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin lii mooy salaamun yi nga xam te ni ñoo ñëw ci alxuraan. kon nag boo ko mënul ñaan gi nag nga jàng salaamun yooyu ci nekk ci ñëw jóge ci alxuraan. kon loolu la ñu andi tey ji muy ci àllarbay kare nag àllarba ji ñu jëm la mooy àllarba ci mujj ci weeru safar. àllarba ji nag suñ borom da ci wàcce lu toll ci wax nañ ni juróom-ñaar fukki junniy balaa yoo xam te ni mag ñi dañ daa woote ñu dajaloo ci penc ma ñu julli fa ñeenti rakkaay buñ paree ñaan suñ borom musal leen ci balaa yooyu ndax bis boobu kat wax nañ ne ci la suñ borom di wàcc balaa yi mu jóge ci kaw asamaan ñëw ci kaw suuf. kon nag yàlla nañu suñ borom musal ci balaa yooyu yàlla nañu yàlla aar yàlla nañu yàlla laq fu yàq agut ci barkal darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu